waaw mi ngi noonu 5e combat ci biir géew bi li dox si diggante Aliou Fat Fat moo ñëwoon ginnaaw waaye Caatu Ngéwél gi moo leen jàkkaar lool Caatu Ngéwél mu nga jógee fee ca Yoff waaye Aliou Fat Fat mu nga jógee fee ca Malika combat bu dee waar moo nekk ci biir géew bi waaw combat bi dina neex ndax diggante Malika la ak Yoff waaw arbitre bi soufflé na 5e combat waaw ci biir géew bi di fàttaliku ñaari mbëri rek kenn ku ne sa dernier combat Aliou Fat Fat dernier combat am mi ngi mujjee daan kii di Albarka Kayre waaye di ko ñaanal dem Albarka isa dem yoon tamit da ko teg loxo ndeysaan yàlla teggi ko nattu boobu waaye kii di Caatu Ngéwél dernier combat am moog Diop Dóor la woon ndeysaan Diop Dóor daan ko fii ba moom diggante combat bi dafa war a ñëw pour confirmer waaw daa war a confirmer daa war a confirmer ndax si defet la jógee waaw Aliou Fat Fat tamit daa war a ñëw pour confirmer wane na ci làmb la bokk ndax ci victoire la jógee woon waaw moom mi Aliou Fat Fat ci làmb la bokk xale la waaye xale bu mën a freiné waate la waaw xale bu mën géew la it Aliou Fat Fat ndax boo xoolee ni muy demee xam ni xale bu mun géew la wet lay bëree ak moom wet lay bëree waaw waaye Caatu Ngéwél daanaan la daan na fi guddi champion fii waaw Caatu Ngéwél dernier combat am daa jël defet waaye ndaanaan la ndax ndaanaan la doon dajal muy Diop 2 ndeysaan ñaari mbër yi ñoom ñaar ñu ngi ci côté saako yi di lewato kenn ku ne di déglu sa morom Caatu Ngéwél teggi na tànk dellu ginnaaw woowaat Aliou Fat Fat Aliou dox ñaari tànk ñëw fekk si ko waaye bu ñu xoolee ci xaw a différence de poids dafa mel ni Aliou Fat Fat moo xaw a sàcc maas tuuti Caatu Ngéwél waaw Aliou Fat Fat xaw naa sàcc maas Caatu Ngéwél li tax nat du feeñ mooy Caatu Ngéwél da koo ëpp relance waaw da koo ëpp relance kon tamit ci relance am avantage la ci tamit waaw loolu avantage la ci bëre bi waaw avantage la ci bëre bi waaw ndax ki nga xamante ne nii moom mooy Caatu Ngéwél mu ngi jiital pied gauche ki nga xamante ne nii tamit moom mooy Aliou Fat Fat mu ngi jiital pied gauche maanaam ñoom ñaar ñëpp fausse garde nañ teg ñu ngay lewetoo ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi di lewetoo wàlli lan la nii Caatu Ngéwél arrière na génn saaku yi arbitre bi nee na ko jeex na jox na ko benn avertissement moom Caatu Ngéwél waaye nag attention rek combat yi fi jeex jot a jaar yëpp ni mu jeexee neexuñu waaw moom Caatu Ngéwél moom lim def ci misikam la bokk wala ci lambam la bokk xëy na ci lamb ji ña ngay xeex laay la ñaari mbër yi dóorante nañ ñaari mbër yaa ngay xeex ñaari mbër yaa ngay Caatu Ngéwél Aliou Fat Fat dañuy confirmer rek dañoo war a confirmer ci bëre lay jeexee la ilaha illallah waaw Aliou Fat Fat da ngay dóor Caatu Ngéwél la ngay bañ nee na ko sigil mu ne ko mu ngay dóor mbaa dóor mu daanu du am ci lamb ji loolu lay xalaat ndax temps yi mbër yi dañoo bëgg dóor mu daanu de attention waaw mu ngi koy dóor pour kor na ko dóor la la waxoon kaawoon na ko de waaw kaawoon na ak lu mu taxew kaawoon na Aliou Fat Fat da koo xaw a sàcc maas mooy li nga doon wax moo tax bu ko dóoree coup da koy yëg waaw ndax njool la da koo kor njool bu sëggee li muy joxe day bëri te kii ndaama la ilaha illallah lamb bi dafa neex attention lu mu bëggoon kaawoon na ko bu yàgg bëreetul Caatu Ngéwél bëreetul Aliou Fat Fat lii lan la daa jël coup bu yàgg maanaam daa kaawoo moom Caatu Ngéwél daa kaawoo Aliou Fat Fat bàyyiwul waaw war na ko ndomba di ko door daan na ko dëppul na boppam la ilaha illallah lii mooy balaa nga maa rey ma tëdd balaa nga maa rey ma daanul sam bopp est-ce que xam nga lan moo waral li xoolal supporter yi loolu lamb la ko moom mooy borom wop nee naa la diggante Malika la ak diggante Yoff nee naa la nag waa Malika ngi nii xale yaa ngi nii waa Malika waa Gàddaay waa Yëmbal waa Benn Baraak waa Kër Masar waa Jaxaay waa Aliou Fat Fat lii lan la xale yi bëgg nañ Aliou Fat Fat léegi yaa ngi koy wax daa bokk ci lamb waaw ñëw na confirmé nag wone boppam xale la nee naa la moo ko ëpp maas nee naa la Ibou Afia bi muy tëri waaw moo ko njëkk a freiné ndeysaan ak yeneen i champion naanaan la daa am lu ma la bëgg a wax mais nañ ko wax te dee Caatu Ngéwél ay mbokam nañ ko rënk mu toog bañ a jël avance entraîné lamb ji ku
ci bëgg a lekk xaalis di nga entraîné. dëgg neexul dëggantaan a neex. avance su jàmbur di tëdd di nelaw loolu ça sonne mal à l'oreille. bi mu simee ko Aliou Fat Fat mi boo xoolee tànk yi da ngay xam ne yéeg na din ba sonn. dafa entraîné xale bi daal liggéey te xale la boo ko xoolee xam ni xale la xale la si sa dëgg neexul dëggantaan a neex li nga wax lépp temps la ñu déglu Aliou. waaw bilaay merci Madou merci waay Madou bilaay man mbër laa Madou mbër laa gars yi dama yaakaar ne du ma mbër te man mbër laa dama bëgg gars yi bàyyi ma xel ma ne ko lu ma fay génne dafa bëri mobilisation bi nii bilaay mobilisation bi yombul damay sobatee xaaj bi dugg nag lu may metti lu autorité Malika yi à chaque fois saa yu ma la déggee micro loolu ngay wax. autorité Malika yi lu ñu ma digoon ci làmb ji lu ñu ma digoon defuñu ko autorité Malika yi lu waral loolu. damaa xam man sama boppam peut-être nu mu mel loolu xëyul si stade bi ba ci Seexul Xadim samay supporters ngi ci biti maa ngi jégalu bu baax nag samay supporters di sant nag sama mag Papa Mbel. waaw kenn du moom. kii lu nekk lay dëkk man sama Papa Mbel waaw sama Papa Abdoulaye Ndiaye sama mag booy Malika ñoom Assane Sënd ñoom Targo waa Malika mbooloo bàyyi ma kenn su rawatina su ma dëkk Kër Massar yëmbal benn baraak du ma limee damay mais dama xëy statut xale yëpp statut la. billaay gis nga yow xam nga loolu yow Madou booy da nga yaakaar ci man waa gi Seexul Xadim yaakaar bi ñu am ci man yàlla bu mu tas waaw loolu laay ñaan di sant sama grand Mor Kébé Mor Thian waa Gambie sama mag bébé sama mag ñoom waaw ñoom mag bébé ñoom noo rëy nii gis naa ni ñu jàppee ci combat bi bu baax a baax ñoom si lay aaj waaw maa ngi leen sant bu baax a baax état nii sama bët ci kaw laa ko teg sama bët ci kaw laa ko teg maa bëgg Modou Anda ba Zos nañ ma may chance. Modou Anda wala Zos. waaw Modou Anda mbala Zos. jaadu na. waaw nañ ma may chance ñoom laa bëgg a bëreeg damaa bëgg ñu ci lekk avance bi. waaw bëreeg man comme noonu. waa gis nga ñoom Senghar ñoo sonn ci man ñoom booy Malika. man ñii coono bu ñu teg ci coono bu ñu ma dégloo si làmb ji musuma koo teg ci làmb. bàkki alxuraan di leen ñaanal bu baax a baax bonne continuation comme noonu. di leen am mbégte bu baax si ñoom ñëpp lu xum bu ma limee damay juum tund Malika bi yëpp Kër Massar ginnaaw nuñ ma taxawee daal comme noonu. bég naa ci yow. bég ci yow yaay booy man yaay sama yaay man yow rek laay toog. kontaan naa ci yow.